waaleykum salaam wa rahmatulah. bismillahi wa ala millati rasuli wa manhajil xadim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nuyoo bi nuy nuyoo ci na ma ko faral di waxe ndeyjoor dafa am càmmoñ am. ndeyjoor bi ki leen jiite ñépp muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo tax nuyoo bi di jaar ci moom di law ba ci ñépp. beneen nuyoo bi mooy càmmoñ bi di président de la république. li may wax tey li ci ëpp ñoom lay gën a concerné. ma bëgg rek bii yoon nag ñu am neneen nu ñu may déggee nu bokkut ak ni ñu ma daan dégg ndax itam nag suñu borom moo nuy wax ni du ñëw mukk dinu soppil xewal bu mënu defal xanaa ñu soppil ko suñu bopp. zalika bi anna allaha lam yakun mughayyiran ni'matan anhamaha wala mughayyiran anhamaha hatta yughayyiru ma bi anfusihim. waxaat ni inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. kon ñaar yooyu saytu la rek ak moytu saytu ak moytu. xewal gi nu yàlla defal ñu war koo sauvegarder kenn ku nekk ci ñun am ci rôle ak foo mën a féete ak foo mën a doon ndax dafa reposer wu ci vérité absolue. ñu war a ràññee ñaar destin ak destinée. destin moom yàlla du ko bàyyee nit ndax wala xadd karam naa bani aadama moo tax yàlla créature am yépp ñun la ci gën a teral jox na nu xam-xam nag jox nu xel nu ni destiné wu selon nos besoins, nos orientations. mën nañ ko misaal ci volonté divine bi nga xam ne yàlla dafay yebal malaaka mu doon direct ak li nga xam ne indirectement lay doon ndax vérité relative bi ñuy dund lu mat di bàyyi xel la di ko ràññee lu mel ni taw bi lu mel ni ngelaw li lu mel ni xiin wi lu mel ni tremblement de terre. bu ñu nee taw bi suñu borom dañ ci jaarale ay xéwal waaye ay inondation yi itam par sa volonté dina di am waaye bu ñu ñëwee ci vérité relative rek bi nga xam ne moom la ñuy dund ñun ñi gëm amuñu droit bañ a référé wu ci vérité absolue. Serigne Touba moo ne maddaliyal xaqul mu binul xaqa wa bil xiyaaral ulama araqa bala nga koy soxla doon borom xam-xam savant bu ràññeeku soo ko soxla ku tedd ki nag mu nekk sa escalier loolu lu leer la. ma bëgg nun Sénégal nu delloo si suñuy xel tàmbalee ci ñoom mag ak ñoom ñuy gouverner ak i collaborateur am ñëpp ñu delloo si suñuy xel ci ni ay réforme mënut a ñàkk xàllaa kulli xaalin parce que jamono ko laaj. gis nañ lépp di évoluer lu tax ñun ñuy nangoo évoluer ci lii di bañ a évoluer ci lee te lee nga xamante ne bii ñu ngi koy bañ a bàyyi xel mënu ëppal njëriñ. loolu mooy lan mooy Serigne Touba def ni yoon waa ngi nii. uri li wacci maliki sabila kulla muridin sadiqin nabila bu ñu nee murid baat la rek bu ñu tëgg di ko conjuguer di ko li'rab mooy aspirant bi rek waaye véridique et intelligent. intelligence nag moo yaatu parce que dafa am négativité am positivité waaw
bii di defar bii di yàq ngay tàmm bii defar dëgg la li ñuy tuddee ay dalaa'il ay idéologie moo xam ci socialisme moo xam libéralisme communisme et cetera ku ne xam ne ni yàgg nañ fi ci jamono li ñuy def lépp ci suñu dund àdduna ci ñoom la ñuy référé wu ndeketi ku tedd ki bàyyi nañu loo xamante ni bii noonu noo ko seetul loo xamante ni bii superposé la mën a doon ci noonu mën nañ ko def superposé mën nañ cee am référence ba noppi am ci avantage te du dara lu dul bonne intention bonne parole et bonne action loolu képp la moo tax ñu ne nag jot na pour ñu ñemee une nouvelle idéologie tirée des enseignements de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul loolu leer la ñi nga xam ne ñoom laa gën a interpellé mooy ñi nga xam ne dañuy bind ay ci Serigne Touba ay livres ñu ngi fi écrivains yi savants yi ñu ngi fi ki nga xam ne xam na ne ku tedd ki yeeyoo na ku bind ci moom ndax salaatu sitta bi maddihi sitta taatihi batta maati saa yi daf doon alterner diggante yàlla ak yonent bi juróom-benn weer yi ak juróom-benn weer yee ba dem ca ba wax ne rafaxani iqdaamu xayri rusuli rafan di waa faqtu kulla mursali yàlla dem na ba boole ko ci rang wu ñi mu yónni les envoyés la wax de te ku ne xam ne ne ambiyaaw yi ñi ñu yónni bariwuñ ñi ñu yónni wala gën a bari waaw moom mu dem ba dëppoo ak ñoom waaye nag daf leen a romb dafa leen a romb dafa dem ba liggéeyal yonent bi ba mu yóbbu ko mu féete kaw ñëpp ñu yàlla mu yónni ñëpp mu wax ne nu sirru adduna ci boppam adduna bu doon portable bii bu doon téléphone bi dafa am puce bi nee na moom la ko yàlla jox waaw loolu leer na moom la ko yàlla jox secret adduna bii mën naa ko téye waaw ki la ne secret adduna man la ko yàlla jox waaw kii bu la nee dunde fii nii li mooy sa mode de vie ndax maa yor secret doo ko gën te moom mu défendre ñu gis ngeen montre bii montre bi dina am lu mu wax ca kanam ndax ñaari montre la ñaar yëpp laa réglé boole leen heure su ma neexoon ba ca suuf ma avancé ko tuuti mbaa ma waaye defuma ko heure bi laa leen boole du montre kese waaw montre boo xam ne bu la neexee woon biti ko beneen bi rétroverso ngeen koy wax xadit montre bii am na lu ma leen ci war a wax ca kanam bis bu ma koy wëlbati bis bu ma ko wëlbatee rek am lu wëlbatu man Modou maa wax loolu wedd laa jël waa kër Modou dama ci wax luy deñ du ma nëbb sama dëgg ndax nit ku nekk akub dëggam yàlla bi mënu joxee dëgg vérité absolue mi itam ni nu nañ ci référé wu teewul suñu relativité ku nekk danga yore sa dëgg man bu ma sañoo ñii fi nekk nii régime bii fi nekk nii ci la ñuy tàmbalee idéologie bu tedd ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul la doctrine bambiste du réalisme africain ñoom yéene naa leen ko ndax jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba ku ko mën a wax Touba man koo wax Mbacke wala mën a wax leneen ci Serigne Touba am de bu fekkee dëgg ñaari dëgg am nag vérité absolue vérité relative vérité de politique politique de vérité politique de vérité day xam nga boo nee jërëjëfe Serigne Touba te jubli ci politique mbaa lu neex waa Touba mbaa ña nga nekkal mbaa la ngay wut nga am ko tey baax na ndax man li ma ci ñor mooy nangu gee wax
xam ni ku tedd ki moo ni shakarani hinda jamihi jundihi mus xasadu ziyaarati min hindihi yàlla ko njëkk a sant malaayika yi di ko sant di ko ziyaare di def njooxe aller et retour night and day kon boo nekkee citoyen ba nga nekk un président de la république wala nga nekk un responsable bu mën a doon te nangu koo wax ma def la xarit nangu gee wax rek nit ku nekk dina lay yëngal ça n'a rien à voir nag ak situation bu réew ñëpp bokk barki démboo njaay li fi xew te bëggatuñu mu xew fi wax naa ci sëñ bi sëñ Muntaxa am na loo xam ne benn ngànnaay noonu lan am mooy jërëjëfe Serigne Touba bu ko ay malaayin di wax ci ay ashxaas day mel ne asamaan si day wàcc ndax malaayika yi dañ koy wax xajul ci dara dutu ñu nangu du caa génne état de naan dutu ñu nangu lii rek ñu bàyyi noonu déedéet ñoom dañu leen a tànn teg leen fee pour ñu saytul ñu waaye du caa génne dañu leen koy bàyyee ñoom dafa am lu ñu man am lu ñu mënul li ñu mënul nañu xam ne mënuñu ko nun noo ko man ñun ñi leen fa teg ñu bàyyee na ko voilà xëy lii képp la waaye ñun lañu élire rek ñoo war a wax noo war a def jàpp xub xor ñoñal war rek lay jur du mës a jur ndox dëgg la dëgg la ndox moom niyatul xayr xawlul xayr fexlal xayr yéene lu baax wax ko def ko mooy jur ndox yéene safaan ba wax ko def ko mooy jur war walla diggante Bachir ak Nazir discours bi duma ko wax fii mi nga ma dénk Amine may bàyyi ba dem zone A bu ko bentalee jëlee walla ñaar dina jàll waaw discours bi damay dem ci domaine ñoom Habib tuuti doon ci njàng ma ko itam daf cee am te daf maa ñëw xam naa ci leen de li ma junji sëñ bi Sëriñ Muntaxa ci jërëjëf Sëriñ Tuubaa xalifa Sëriñ Tuubaa bu la waxee ne am nga ndam ba noppi te danga koy gën a am ah dëppataan na la dàggi na la itam ñaax na la waaw kon man accélération bi ma war a def duma xaar ku ma koy wax naan ma dugalal 3e 4e déedéet fekk na ma ne 5e waaw 5 mooy alxayri mooy alxayri mbir yi daal gudd gàtt mooy saytu ak moytu dëgg la am na ay benn homme politique yoo xam ni recevoir naa leen fii ànd nañ ci le réalisme africain et gëgguñu ca am na nag newoon naa leen ca café de Rome léegi damay tàmbali di nett gi génn doonte itam wax naa leen ko ca café de Rome fan yee dama gént lëngoo ak Macky ñuy dox marché mu sante Thiès di dem ba ci àgg Macky soppali kuy Sonko ci gént ma xool muy Sonko te man Macky laa roofante loolu loolu ngeen koy interprété am na lu ma leen wax ci montre bi de avant may nekk yu gént bu ñu garaawal nga garaaw bu ñu fooral nga foor gis nga jéem a garaaw la foor da koy nuur rek waaye du ko doon man Modou Mbacké maa wax saa yu may wax foofu la na ma sama baay daan wooye ak sama turandoo moom laay wooye sama bopp Modou Mbacké dama sigg rek yam ci kun fa yakunu bi bam sachid min rabbil habibi ila abdil mahbubi kataba rabbi lahu anni ya muhib li zikrihi wallahu kulli ya yuhib amal mu am ca 1300 ca 1344 1342 la ndax bi goo ko ci limaale donte ñaar lay firi it bam sachin la bëgg a wax waaw bam sachin kon 1342 lay doon après bi doo ko ci boole ndax bam sachin la wax waaye min na rabbil habibi ca ka mu jógee
mooy seigneur ba nga xam ni soppe la jëm ci l'adorateur bi nga xam ni soppe la moom it nee na yàlla moo mentionné ca fa muy bind lu léppam ne man ab jaamam la bu sopp ay waxam di ko saytu ba tax na yàlla dafa wëlbati ko moom it sopp sama lépp fi ndoon ñun ñii yàlla danoo sopp ndax ñun noo ngi ci biir ku tedd waaw li zikrihi ba tax wallaahu kulliya yuhib fii kat habib fi la waxe bayit ba ma doon wax léegi ma nga ne leen madda liyal xaqul mubinul xaqa wa bil xiyaaram ulama araqa nekkal savant ba noppi nag ñëw mu nekk sa escalier nga jël auteur moo tax may envisager ñi bind ci moom ñëpp normalement war nañoo mën a daje boole seeni livre yëpp def ko ay recueil ay tome 1 2 3 4 ba 12 war naa mën a nekk te ñoom ñëpp nag dama leen di invité ci lii nag waaw le réalisme africain fi ñu toll nii caaxaan yi bari na bari goo xamante ne bii lii képp mënu mën a sowee moo mën a sowee ñoom Macky ba ñu jeexal fii ci jàmm am bilan bu satisfaisant bu dul loolu bu ñu ko deful li leen fi desee war ji mooy ëpp nox ji man moo du maawul la wax am ak itam li ma wax sëñ bi rek ba mu ci ree ju metti aussi Muntaxa dafa baax nee naa ko nekk gi ma nekk alkaati muridiya mooy tax jamono bii ak la ca kanam am yoo xam ne duma ci mën a maan damaa bokk ci ñi nga xamante ni bii li leen war a gën a yitteel damaa bokk ci ñi nga xam ne li leen war a gën a yitteel mooy saytu al muridiyya le mouridisme waaw maanaam saytu respect bi nga xamante ni bii moom lan ameel Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu ko ameel foofu cant ñu koy ñaanal mu yàgg fii te wér moom ñi mu ko bokkal ñëpp li ma leen di wax ci montre bi bis bu egsee képp ku bëgg lu baax mbaa lu rafet di nga bëgg waaw képp ko xam ne itam jot na ci soppi am di réew mi xewal yi baawaan kenn ku nekk jot ci sa wàll da nga bëgg insha allah di interpeller rek gouvernement bi su ma nee gouvernement su may wax rek man Macky tax may wax ndax mooy ndey mi ji mooy chef ñuy jël ci yërmande yi Serigne Touba ji nga xam ni pour ñëpp la te mu ñu koy tasaare di ko wëndeel mu nekk fépp donc dafay invisible itam ndax ay anwaar la ba ma ne barakatul mahi ala yantasharat wa asamat kulliyati wa basharat booba la koy wisaare ñëpp ba mu ca jotee ñoom am nañ ci waaye bu ñu ko nëbb ndax leneen yi ci des yëpp parce que état yii nga xam ne seeni référence dafa jógee ca ña ate ñooñu iblis mooy coiffé li ñuy def te représentativité am dafa large bu ko defee yëf yi Serigne Touba rek nga mën a jël moom mi ne awwazani lahu mina shaytaani wa xaadali mën a fexal awtaan pour iblis du la mën a dara ndax ci suñu bopp la ñuy xool pour nga man jamono bu nekk rek ngay muslu iblis ñi koy man du bari farlu gi jamono bu nekk nga naan auzu billahi mina shaytaan rajim wala jamono bu nekk nga naan bismillahi rahmaani rahim am na ñu ko yàlla baaxe waaye du ñëpp ndax tab jeey yàkkamti iblis moom dëgg la foo ne auzu billahi mina shaytaan rajim abal na la moom loolu la yàlla may doomu adama waaw waaye man bi ma gën a préféré mooy di ko tedd ki waxal boppam moom néewul naa ci mucc naa ci la wax mucc ci iblis wala iblisu farra wa aghastu ma nafa min hazihi dunya wa durraham dafa ma ko dàq mu daw li doon li amoon njariñ fii ci àdduna ma jël ko lii lore ma bàyyee ko moom ko kenn du collaborer ak moom mais collaboration bi da nga ko dul yëg loolu mooy problème bi parce que il est invisible te loo ne ma def ci sama xel lay njëkk a dem nga xalaat lu baax mun la noo du noro xalaat loolu la pouvoir la yor bu ko yàlla jox te kenn mënu ci dara
moom lay demaalee sawara te du lakk moom bu nekkee sawara yi du lakk te ñoom fay dugal ñëppay lakk waaw muy daraja la moo tax suñu borom ne walaw shi'naa la ataynaa kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la amla'anna jahannama minal jinnati wan naasi ajma'in suñuy wax danoo dig sawara ni ko dinañ la feesal ci diggante nit ak jinne de bu dul woon loolu ñun ñëpp ma teg leen ci yoonu jub ku dee dem àddina waaye wax ma ko jiitu ñun ñu war a gën a sant ndax lan mooy ñun li nu yaakaar ku tedd ci ni lu kulli man bi taxallaqa naja min kadri dunya bu fii yow mi naja problème bu nu ko amee noo ko teg suñu bopp noonu Sénégal boo xam naa ko keroog ba muy soog a jóg bu ma nee xadda anqanil yow ma xubbul ahli wal watan xan darki ma li zawil anwaari wal firtan boobu lay soog a jóg nañ at doo xam li tax mu nuru lu yeex dara gàllankooru ko lu dul bëgg réewam ak ñooñu réewam da mën a gut a egg ci borom leer yu kawe yi nga xamante ni bii ñooy li tubaab di wax doué intelligent ndax ñoo gën a kawe ci xereñ ci xel waaye loolu itam bu nu jàpp waxin woon na mu ko waxee ndax jamono bu nekk la muy nekk ca kaw jamono bu nekk mu ngi bëgg a nekk ci suuf di nu fekk si dàll fekk boobu fi waaye day alterner ngir bëgg ñoo jariñ moo tax mu ngi ñëw fi nu nekk di bàyyi dimension di ñëw ci ñun moo tax muy waxee noonu ay bi jali yu fala yafa alal huqala lakinna rabbiya sa taarul uyubi fala boppam taxul muy wax ay jégoo ko fenn gis nga ba mu ne fadaani ilahi billazil bu'da azhara néewul de waxul ak ñi ko suul de yàlla suul na ma la wax mooy bañ ko suulee ca kàmb ga te mu def fa juróom-ñaari fan dëgg la waxul ni yéen a ma suul waxul loolu fadaani ilahi billazil bu'da azhara wa bil muntaqa kulli min al aybi tahara takat li ñu may def lépp fekk na maa gën a sell ñëpp maa gën a ñàkk ay ñëpp ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye yàlla ngi ma suule à travers les mécontents les ennemis bi lazil bu'da azhara ñaa nga xam ne seenu mbañ la ñuy feeñal ba tax mu gas ma suul dëgg la loolu moo tax bu may dégg ñuy wax ay affaire kaso ku ñuy jàpp ak ku ñuy léegi te laaj man maa ngi nii di tëj sama bopp kaso dëgg la kaso yu bokkul nag ndax kaso boo xam ne bu neexee naan meew bu la neexee laaj tàndarma moom juróomi at ba ñu ko yóbboo la am yoo xam ne ay mbokkam xam ñu ci moom dara pendant 5 ans te dëkkul ci nekk ñun ñu nekk ci ay climatiseurs yi ay ventilateurs di am ceeb di am yàpp di am jën di am lu nekk bu ko defee ku ko yaakaar ko ne bu ñu nee la cachot dangaa war a fecc wasalaam wasalaam